amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. ñoo ngi tiire yéen a ngi dégg coup de feu yi. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar jamono ji nag ñi ngi nemmeeku foofee nga xam ne rek moo di ca Ziguinchor jàmmaloo yu métti yi nga xam ne rek moo dox ci diggante ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi foofee nga xam ne rek fara Ousmane Sonko nekk niki tey ji nag ñu amal procès nag dox ci diggante ak ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr waaye nag ñi nga xam ne rek ñoo ndaw yoo fa nekk jamono ji nag ñi ngay aar ka nga xam ne rek moo di seen ab leader lu Ousmane Sonko nag tax ñu bari la nga xam ne rek moo di yoon yi di jàmmaloo ak ñi nga xam ne rek ñoo di takk diri jamono ji nag foofee nag mu ngi tàng jër mu nekk nag loo xam ne daan nay doy waar lool mu nekk situation bu doy waar foofee nga xam ne rek moo di ca Ziguinchor ndawee nag bàyyi wuñ benn yoon di jàmmarloo ak ñi nga xam ne rek ñoo di takk der ya baare mbedd yi nga xam ne rek moo wër fa nga xam ne rek moo di kër Ousmane Sonko rek teg fa la nga xam ne rek moo di seeni saaku suuf rek ngir rek kenn du mën a jàll foofee rek tax rek ñu taxaw foofee nag di sànni ay xeer nag ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi di sànni la nga xam ne rek moo di ay grenade lacrymogène mu nekk loo xam ne nag mbir mu compliqué la foofee nga xam ne rek moo di ca Ziguinchor